Njaay jërë ngeen jëf gune gu fi mbëkkati gaalug loo ci noonu yaa ngi dem bitim réew boo deful ndànk di nga mbëkkante ak état bi ci yoon wi li tax journal Le Quotidien xëye na ko bil yéene kay bi démb ba ñuy def ndajem conseil des ministres fa le président de la république Macky Sall santé premier ministre Amadou Ba mu jëli mu gën a gaawee ngir dakkal xew bi nee na ci ànd ak ministre intérieur ànd ak ministre forces armées ànd ci ak ministre affaires étrangères ngir ñu fexe ba ak gaal dootu départé ci réew mi naan ma ngay dem bitim réew Le Quotidien bi ni ci xëtam mu njëkk ne Macky Sall teg na aw dig di ay barrières lise ko nañu président Macky Sall nee na départ yi dakk Soleil national di ñu xamal ne état bi fas na yéene jël ay mesures d'urgence ngir xeex immigration clandestine bi enquête dina kay mel ne ku naan leen dafa jot luy jot na l'heure est grave ndax phénomène mbëkk mi ni mu mel ci réew mi dafa jéggi li marinub Sénégal jàpp ci gaal fan yi toll nañu ñaar fukki gaal yi loo ci ak juróom-benn 26 pirogues ñene woon ca gaale ci nit mat nañu 3838 migrants bokk ci ñoom ñaari téeméeri jigéen ak ñaar fukk ak ñeent ak ñaari téeméeri mineur ak benn gaalug loo ca gi fi déparé woon bari ñi doon dem Espagne enquête dina kay mi ngi ñuy wax ne ci ñetti téeméeri migrants yi ca ne woon ñaar fukk ak lu teg rek lañ ca fekk ak bakkan ña ca des ñëpp ñii faatu nañu ñii réer nañu ñaari téeméeri ndaw ak juróom fukk ak juróom di 275 jeunes yu fekk baax ca bar ñi le témoigné nee nañu ñoo des ci géej gi am na ci ñoom juróom-ñaar ñoo xam ne ñoo bokk benn famille ciy faali ga ca Touba Baye Fall bi ñu fa fetal mu faatu l'observateur xëy na ci dellu siwaat ba dañu nettali mbir yaak nañu demee Abdoulaye Bamba Sall mi ko bind ci l'observateur nee nañu guddik talaata jàpp àllarba ci la ay Baye Fall wàccee ci village bi di ciy Fall ngir doon démanteler ab réseau bu ñu ne ay jaaykati cigarette ak i jaaykati yamba ñoo ca nekk coow juddu ca ay xeexoo am fa ba ñu fital fa benn Baye Fall mu faatu waa ji Moustapha Ñing la tudd fanweeri at ak juróom la amoon na ñaari jabar ak i doom Vox Populi nañu moom Baye Fall bi ñu fital mu faatu balu fital calibre 12 lañu ko dóor ci dënn bi fa yëfe xew di ci ciy Fall askan wa fay yeewoo Vox Populi nee nañu wax nañu ne ba fa Baye Fall jaalee ba jàll lu bari la ñu yàqule jur ga ñu yeewoon lu ca bari gisatuñu ko ñu gisaat coow li ci xët mu njëkk suuf yéenekaay bi mi ngi ñuy xibaar ne ki fital Baye Fall bi mu ci ki ñu doon tuumal ne da doon jaay ko ba taxoon ñu bëggoon koo jàpp libération xëy dikk ak ñun ci li feeñagum ci enquête ba ñu cay def mi ngi ñuy wax moom journal bi ne bu weesoo Baye Fall bañ ca fetal mu faatu di Moustapha Niang am na beneen Baye Fall bu ca blessé ak bali fetal nemmeeku nañ it ñaari nit ñu blessé ñu dëkk ca village ba jàpp nañu fa fukki nit ak ñaar yoo xam ne ñoo ngi toll ci fukket ak juróom jàpp ñaar fukket ak juróom-ñaar ngir bañ fitna dekkiwaat ca village ba fayantoo am fa moo waral ñu wàccee fa escadron de surveillance et d'intervention bu gendarmerie nationale ma ngay gën a defaru l'observateur moo ko bind ubbil yéenekaay bi ngir bañ kenn yàpp suñu réew Sénégal ci wàllu kaaraange moo waral gendarmerie nationale gën a yokk puissance de feu ca Chine fa la ñu dem wuti fa ay wata blindé d'assaut yu bees askan wi le mandat nee nañu suul nañu ko léegi fit moo xew mu di ak kuréel goog ñi fare ci opposition bi te doon candidat ci élection présidentielle 2024 yi ñoo ko taxawal ñu taxaw ci tribune mi xëy taxaw ci opposition bu Sénégal bi ak li mu jàpp ne la ñu war a njëkk a xeex moo di fexe ba Macky Sall ak ni mu tëralee Sénat bi bañ a jàll ne bu ñu ko seetaanee ba mu jàll mooy jël nañu paaka bi leen di rendi daas ko ba mu ñëw jox ko Macky Sall mu tëye tribune gis nañu ne opposition bi ci réew mi ñi ci nekk bokkuñu fu ñu jëm ku ci nekk ak fa nga jëm ci jamono jooju Macky Sall mi ñu ko séqal moom ma ngay doxal ñu dox dem ci journal Bës Bi Le Jour mi xëy ci xëtamu njëkk photo Karim Wade bu muy doxee di wàcc ci avion am na ku ko jegee loon moom Karim Wade ku baaxee waa journal Bës Bi Le Jour ay xibaar ñëw ci ñibbiseem moom Karim Wade yéenekaay mi ngi ñuy xamal it ne retour bu rëy bi fi bàyyam lay Wade defoon 1999 loolee moo nekk ci am xelam moom Karim Wade